salaamaaleykum nan leen di jàmm ci Paradise Info ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi parce que leen di notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis saa si génnuk àdduna di kii di Pape Bouba Diouf ñàkk naqar ak tiis ci footballu Afrique ak footballu Europe ak footballu Sénégal doomi Rufisque bii di Pape Bouba Diouf ñu gën ko ràññee ci génération 2002 mu nekk daan takk 19 bu Sénégal. Pape Bouba Diouf moom nag dal dina ñàkk bakkanam ci âge de 42 ans doomu Sénégal bi di Sadio Mané nekk fee ci Angleterre di ci équipe bu ñu wax Liverpool dal dina rendre hommage kii di Pape Bouba Diouf di xam ne ci mettitu xol lañu yëgee faatu kii di Pape Bouba Diouf donte ne duñ ko mos a fàtte suñu xol Pape Bouba Diouf ñu ngi lay ñaan nga dallu ak jàmmu papa. lii di kàddu ki nga xamante ni mooy Sadio Mané nekk ci réewu Angleterre di ci ñu gën a ràññee jamono ji ci àdduna ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi taxaar yi ni xibaar fii lay amee ci Paradise Info jërë ngeen jëf. salaamaaleykum nan leen di jàmm ci Paradise Info ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi parce que leen di notification bi xam ne vidéo bu